waaw asalaamaaleykum mbokk yi nu ngi nuyu ñëpp di leen nemmeeku rawatina ñi nga xam ne ñooy topp saabal saa su nekk di am kóolute ak yaakaar ci moom mu doon yéenekaay bi nga xam ne dafa ñëw rek ngir yëkkati làkki réew mi rawatina làkki wolof tey nag ñu dalal ndaanaan boo xam ne mu ngi tudd Maysa Mara ñu gën ko xam ci mu doon woykat wala koo xam ne dafay def salaam nag buñ ko waxee xeetu woy la woo xam ne dafay dugg ci xol waaye ginnaaw bu mu duggee ci xol day yëngal xel yëngal yuur waaye yëngal yaram itam nu am mbégte tey di ko dalal ginnaaw bi nga xamee ne génnee na benn téere boo xam ne mu ngi ko tuddee Tóor-tóor nag ab téere la bu dëxëñ lu bari loo xam ne xam naa bu nu duggee ci waxtaan wi dinañu ko leeralal nu ko ci jaajëfal ci nangu gi nga xam ne nangu na nu dalal ko ci tey ci jataay bi nii tey kon nu bàyyi Maysa Mara mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan moom nag dafa wuyoo turam ndax ñu ngi koy wax kàddug njariñ kon kàddug njariñ nu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay sëñ Ngañ di la ziar bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy teewlu jotaay wi di nuyu it sunu mbokk Saa Wolof yëpp rawatina ñi nga xam ne it ñu ngi ci mbootaayu wax wolof ak xamle di am nag mbégte mu rëy di feggoo ak yow waxtaan ak yow li jëm ci téere bi ngir mën ci dugg daal faram fàcc ko bu baax a baax. am na solo Maysa nuyu ki waaw bu ma la doon laaj ne la Maysa Mara mooy kan loo may tontu. waaw Maysa Mara moom buñ ko doon aajar dañ naan rek ndongo loo xam ne day faral di luññutu di def ay gëstu ci làkk wolof nekk it koo xam ne mu ngi juddoo Bawol ci dëkk bu ñu naan Bambey yaroo Jolof fu ñu naan Linguère fa laa màggee fa laa jàngee ba am fa sama lijaasa bi ñu naan bac ma daal dafay jógee nag ñëw Ndakaaru di tàggatu ci di loofoonu ci droit des affaires et fiscalité ba tey jii ma am ci sama lijaasa bi ñu naan licence fas yéene nag jublu ci liñ naan sàbbal maanaam journalisme ak yooyu ngir gën ci xóotal daal gën a xóotal sama xarañte ngir muñ ci di yëngu bu baax a baax muy ndaw loo xam ne it maanaam bëgg na lool mbattitu réew mi bëgg it xayteeg Afrique maanaam sama kembaar gi nga xam ne jàpp naa ne ku ci nekk rek ca la nga ne war ngaa di liggéey saa su nekk ngir gën koo mën a suqali ba waral tey ñu bind aw téere ci sunu làkk muy làkk wolof badd ko askan wi ngir rek ñu mën a xam njëriñal làkk wi. waaw kay loolu am na solo waaye laataa may jàll ci sam njàng ak li nga xam ne moom moo la yënkewal bu nga tàmbali di woy wala di def salaam ci wolof dama lay laaj baatu kàddu njariñ loo ma ciy wax. waaw baatu kàddu njariñ daf di baat boo xam ne mu ngi jógee sax ci sama jënd jëwriñ duñ naan sëñ Ismaïla Gueye bi nga xam ne bokk na ci ñi sos wax wolof ak xamle ndax dama yàgg ñetti at ak nii may wër baat boo xam ne mën naa koo dàkkante rek li may def waaye mën ma koo am baat bu ma indi rek ñu ne ma baaxul ba mujj sa nee nañ ma bàyyil Maysa Mara bi rek waaye moom ci benn bés ñuy waxtaan ci lu mel noonu mu ne ma damaa seetlu ne li ngay wax lépp njëriñ la te nit ku ko dégg rek dina ci yokk mu ne nag léegi mën nañoo jël njëriñ loolu noonu ñu duppee la ko mu doon kàdduk njëriñ nga xam ne tey yow nag day doon ba léegi sas woo xam ne lépp looy waxati it dafa war a doon njëriñ ba képp ko déglu mën cee am yiw yow itam nga am ci yiw ba mu mën a wasaaroo bu baax a baax. njàng fan nga jàngee ak lan moo la dugal ci ngay salaam ci wolof te tubaab nga xam ne yow daanaka sam njàng lu ci bari ci tubaab nga ko def lan moo la yënkeewal ba nga bañ a def salaam ci français waaye nga taamu def ko ci wolof. dëgg la boo xoolee sax ñun salaam biñ koy doog a tàmbali ci français lañ doon bind. waaw biñ ciy doog a tàmbali ci français doon bind ndax suñu ay xarit ñoo ñu ci dugaloon ñu dene woon ñu ci ay xew-xew ñu ñëwoon rek ngir teewlu ko waaye far biñ ñëwee teewlu ko ñu bindloo ñu nit ñu bind badd ko ñi nga xam ne ñoo fa toogoon doon teewlu jotaay weeg yooyu mu neex leen mbir mi dugg ñu ñun itam ñu gis suñu yeneen i moroom yi slameur ñoom ñu def lu am solo ñu jàng ci gis ci njëriñ ñu ne ñun itam war nañ koo mën a def waaye def ko nag ci anam woo xam ne dañ ci wane ay jikko moom la tubaab di wax naan ay valeur yoo xam ne ñun ñoo ko moom ngir jàll ci ay bataaxal yu am solo ci noonu ñu ci dox di nabi ba dajeek benn téere boo xam ne ñu naan ko nation, nègre et culture bu Cheikh Anta Diop
mu xemmem loo ñu làkk wolof mu doon loo xam ne bi ñu ko dawalee yëg nañ ci lu bëree bëri waral nag ñu tàmbali cee def ay luññutu ba di ci gis ñu bëri ñu ciy liggéey ñu ci mel ne Babaye Massamba Gueye ñu ci mel ne Boubacar Brice Diop ñuy xool ci ñoom di dawal seen ay téere ba tey nag ñu dajeek benn mbootaay bu ñu naan wax wolof ak xamle moom it mu gën a dëgëral suñu bindiin gën a dëgëral suñu waxin ba tey jiit ñu am sañ-sañu bind ci yoo xam ne xëy na tey moo waral téere bi ni nga xam ne moom lañ naan tóortóor. kon loolu moo la yóbbu tey nga bind téere bi ñu naan tóortóor. loolu sax dañuy tàmbal ci li nga xam ne mooy téere bi. ñu bëggoon a xam lan mooy xalaat bi ko sos lan mooy laltaay bi dëgg-dëgg wala xalaat bu mag bi nga xam ne mën nañ buñ nee tóortóor rek. mën nañ ko caa dégg. waaw tóortóor bu ñu ko déggee maanaam dafa am na lu ko jiitu waaye am na lu war a ñëw ndax ji moom boo ko defee xëy na am na fu mu jaar ba yegsi ci tóortóor foofu nag mooy fi nga xam ne ñun moom la ñu tàmbalee ba yegsi waaye tóortóor it dafay indi li ñu naan gëm ne lii day war naa meññ ndax boo jiwee dara bu yeggee ci tóortóor yow sa xol day set ndax xam nga ne war naa mën a meññ wala ñu nit ñu bind tóortóor am nag yaakaar ne xëy na am na leen loo xam ne moo ciy topp war a ñëw ci tóortóor boobu mën na doon ay fayteef mën na doon royteef mën na doon maanaam yeneen i xeetu meññeef yoo xam ne xëy na ku ko jëfandikoo rek di nga ci gis njëriñ bu baax a baax a baax a baax. loo ma mën a wax ci téere bi. waaw téere bi nag moom xanaa ñu ne rek téere la boo xam ne dañu ko dëxëñ ci ñaari pàcc mu doon àdduna ak cofeel àdduna nag dañ naan kenn mënu koo xam. ndax xëy na day am loo xam ne da lay jiitu am loo xam ne da ngay dem nga bàyyi ko fi cofeel nag doon loo xam ne yëg-yëg la ci ay nit wala ci loo xam ne maanaam suñu borom boole na nag moom ba waral tey ñu am ci genn cofeel googu nag moom la ñu ñëw def ko ay way indi ko ba léegi ci àdduna boobu noonu maanaam da lay jàngal loo xam ne ay jikko la muy jikko yoo xam ne ñoo ko moomul suñu bopp abbuñu ko jëlewuñu ko fenn ñu koy yaatal saa su nekk mu jëm nag ci li nga xam ne mu ngi xew saa su nekk ci jamono ji ndax jamono joo xam ne la jamono ju lëndëm la jamono ju bëri ay ndigg sërëx waral nag téere bi ñëw ngir maanaam doon saafara soo xam ne dinañu mën a muccal ci mbir yooyu noonu. yan wëpp ci biir téere bi. dañu mën a indil faram-fàccee ko ci tuuti. waaw am na bi nga xam ne moo ci jiitu mooy bi ñu naan ku fi man boo xam ne maa ngi ci leeral ne maanaam kenn mënul ndax yàlla mooy man mooy sañ-sañ mooy xam-xam kon képp ku man rek suñu borom a tax nga man te nit ki boo xamee am na fu sa xam-xam tàmbalee te fam tàmbalee mooy lu tax waaw fa mu yem mooy xaw ma buñ la laajee xaw ma waaye tey suñu borom nag mooy maanaam xam-xam bi nga xam ne xëy na amul àpp te képp koo xam ne xam nga wala képp koo xam ne am nga moom moo tax nga am moom moo tax nga xam kon foofu ñu ngi fay wan ne rek nit ki warul di rëy ndax ku rëy réer kon saa su nekk war nañ di wàcc suñu bopp xam ne kenn mënul kenn xamul suñu borom moo xam te ku am moo la amal te itam xam ko dina waral yow am na yu bëri yoo xam ne di nga ci mucc mooy maanaam kiñaan tey doo soxoree sa morom ndax li ñuy wax naan yàlla bu nekkee ci yow rek foo xool da ngay gis yàlla te boo xoolee di gis yàlla lépp lu ñëw da ngay nangu ne moom la te boo ko nangoo am na yu bëri yoo xam ne sonn du la dal piix te ngay am saa su nekk yooyu yëpp doon loo xam ne ñu ngi ko dëxañ ci biir téere bi di ci woo nit ñi bu baax a baax ngir rek maanaam ñu mën a am noflaay boobu xëy na nag moom àdduna moom noflaay amu fi waaye boo bëggee nag sa xol di féex saa su ne faw suñu borom sax si bu baax a baax a baax. ndeysaan am na solo loolu dañuy yóbbu sax ñu laal wax tuuti xew-xew bi nga xam ne nii moo amoon fële ca Linguère. ci kaajaru téere bi nga xam ne mooy tóortóor. xew noo ko gisee. waaw muy xew-xew bu am solo ma ci jaajëfal it képp koo xam ne teewoon na fa rawatina jëwriñu biir réew mi nekk farab Linguère mi nga xam ne ñëwoon na fa yëkkati fa ay kàddu yu am solo jëm ci njëriñal làkk bi lu ci mel ni mbootaayu wax wolof ak xamle lu ci mel ni urgence panafricaniste ak képp koo xam ne rek teewoon na fa rawatina waa Jolof muy ndaje boo xam ne dañ ko defoon ngir aajar téere gi wax maanaam njëriñ li nga xam ne moo ci nekk wax li nekk ci biir firi fecce ko ñi nga xam ne nag ñoo ko doon def mooy sëñ Abdourahim Lay muy wax fa yu am solo ak ku ci mel ni oustaz Alioune Diatara Guèye ñoom it ñu def fa ay wax yu am solo jëm ci yaatal téere bi ba tey nit ñi it gis ci seen bopp ba boo xoolee sax waral nañu bëri ñëw jege si wut si téere bi ba tey ñoom itam ñu ngi ci wax solo gi ci nekk bu baax a baax te mu doon loo xam ne ñu ngi ci woo ñëpp daal te du yem foofu ndax it nag bëgg nañ cee def yeneen ak yeneen
su ko defee rek ñeneen ñoo xam ne xëy na nekkuñu Jolof wala sori nañ Jolof wala teewuñ jotaay woowu noonu mën a teewee yeneen yoo xam ne bu ñëwee incha allah dinañ xam lan moo wundu téere bi di tóor-tóor. waaw daf ñuy dugal ci laaj bi di ñëw. dégg naa ginnaaw kaajaru Jolof gi da nga koy yóbbu fa ci Ndakaaru te def ko ak aajar bu yaatu ci téere boobu noonu. waaw mën a wax ci bis boobu. waaw incha allah bi bëgg nañ it ndem pare nañu ci bu Jolof bi amalaat beneen boo xam ne Ndakaaru lañ koy defee ca daara ju kawe ji naan bi ñu duppee Cheikh Anta Diop nga xam ne fa lañ ko bëgg a defee yaatalaat ci téere bi niki niñ ko defee woon Jolof mu doon loo xam ne dina am solo lool te dinañ ko amal ci weeru novembre bii nii incha allah jàppaguñu nag bis bi waaye bu ñu ko jàppale dinañ ko siiwal ba ñëpp mën cee jot incha allah kon ñuy wax ñëpp rek ñu bàyyi ci xel te xam ne ñu bàyyi ko xel te xam ne dina am solo bu baax a baax. ok léegi ngir daaneel laataa ñuy dugg ci lu mujj li looy wax ndaw ñi ci ñu fonk ci mbirum làkki réew mi ak noonu nga xam ne xaw nañ koo yarase daal ban bataaxel ngay jëmale ci ñoom ngir ñu gën a dellu ci seen bopp. waaw li may wax rek mooy làkk moom dafa bokk ci nit. waaw làkk dafa bokk ci nit te bu bokkee ci nit yow yaay làkk wi mooy yow te sa bopp moom boo ko aarut boo ko sàmmul kenn du la ko sàmmal te nit ki tey boo joxul cër sa bopp kenn du la jox cër kon jàpp naa ndaw lu nekk ak ci loo mënti nekk war ngaa mën a warmal saw làkk nag mooy boo koy bind nga bind ko ci na mu gën a baaxee boo koy wax itam nga jéem ndéem boo ko mënul sax waaye jéemal xool na nga koy waxee na mu gën a baax bu dee it mënoo ko nga fexee xool naka ngay def ba def ci ay luñutu ndax it am nañu fi nekk ñoo xam ne ñu ngi yombalal nit ñi maanaam njàng mi lu ci mel ne wax sànq ba léegi maa ngi koy tudd mu doon mbootaay boo xam ne mën nga cee dugg jàng wolof te doo fay dara kon yu mel noonu faw ñu gën koo fësal nit ñi gis ko xam ne tey bind ci suñu làkk maanaam doonatul loo xam ne jafe na lool ndax léegi am na ñoo xam ne ñu ngi yombalal lool te itam ñu xam ne làkk wi njëriñ la te bu ñu bëggee xam dëgg foog ñu ñëwaat ci làkk wi bu ñu bëggee xam suñu bopp foog ñu ñëwaat ci làkk wi te nag dañuy faral di gis ne bu nit ki waxee français war a anglais wax arabe ñu jàpp ne ñooñu ay waroomi xam-xam lañu waaw fekk na xëy na wax yooyu noonu ni ko Cheikh Anta Diop waxee boo ko yàkkoon ci làkk wolof sax da nga naan kii nii wax fi dara kon foog ñu xam ne maanaam tey loolu noonu maanaam xeetu yaras la woo xam ne war na fee mën a jógee te ngir mu jógee foog ñu delluwaat suñuy làkk xam ne lépp lu ñu mën a def ci français mën nañ ko def ci wolof lu ñu mën a def ci anglais mën nañ ko def ci wolof lu ñu mën a def ci wépp làkk it mën nañ ko def ci làkk wolof ñu gën koo fësal gën koo jëmmal te xam ne mooy suñu noflaay te bu ñu bëggee am naataange faw ñu ngoy ci làkk yi bu baax a baax a baax. léegi da nga fay jëfandikoo yenn waat yi ma bëggoon nga gën koo leeralal nit ñi. xayte mooy lan. waaw xayte moom mooy civilisation. aajar mooy lan. aajar mooy présenté. mbatit mooy lan. mbatit mooy culture. yaras mooy lan. yaras mooy complexe. ok looy wax si nit ñi nga xam ne jotuñoo xam ni ay lan lañ war a mën a def ba xam ne wolof wala yeneen làkk yi am nañ yu mel nii. waaw ñu xam ne maanaam mbir mi soriwul. waaw gëstu la rek boo laajtee xam te nañu ñëw dugg ci biir mbootaay gi lu ci mel ne wax fa laa leen di woo ndax yaakaar naa ne man mii bu ma xamee waat yi yëpp ci mbootaay googu noonu laa ko xamee kon nit ki bu ma koy xelal dara dama naan ko na ñëw ci mbootaay gi ndax xëy na moom sax mën naa soxla loo xam ne aw ma ko te bu ñëwee foofu noonu fekk ko fa kon ñoo ngi woo ñëpp nañ ñëw su ko defee ñu gën a luññutu ci làkk wi gën koo yaatal xam na nag mooy suñu jàmm te bu ñu bëggee suqaliku faw ñu ngoy ci bu baax a baax a baax. ban nga ñuy may ci benn ci bind yi nga jot a bind may ko nit ñi ci kàllaama booy baax. dama naan baax lu mën a nekk la tegu ci yoonu dëgg kese la baax lu mën a nekk la yéene say nawle jàmm rekk la fu soxor am cër rafet xolo fa néew baax le moo gën bari la cim réew bu dee sama safaraay sa aljana ma loru mooy sa saafara bu dee sama aljanaay sa safara ma sànku mooy sa aafiya bukki doful xelam a ko wër ngir am ci suux gi da lay tër du la baal bu dee sax daa fër ngeen mën a def ba pëm mbër njublag mooy gàllaajam alal ak nguur di sëriñam ragal dëgg moo ki ñoñam ñuul biir a tabaxi li jaasam diineeg mbaax nga gàntu liggéeyal maa ba sànku sa leeru ruux faatu ku topp borom bi antu dëgg bu dul sàngu sa leeru ruux yaatu leeru jamono nee na selaw ndax ñi def àdduna seen ker ku alal tiital ñu ëf sa xel jiital la ngay xuus di nelaw bëgg am muur deret tuur ay yuur sa ruux xuur ñu lay buux nguur ngay fuur doo suur bàyyi nuuru ngir nguuru kuuru malaaka bi lay yoor juru law bi matu ko ndey joor maytul bu lay cof ngay goor baaxal ba dëgg ne la yaay gor ñu ne ko bëgg a falu faw sa loos gudd kon lu tax gaynde di buuru giléem mbokk booy dox te saloo mbubb noo def sa biir feeñ
fi nag ko sa loxo guddul ñu ne la saa waay mënoo lenn xamal ko ne nopp yi gudd taxul mbaam ñàkk geen ñu ne ñoo moom guddi jëlal weer li des bàyyi leen ñu ne kenn du leen tudd mbaa yéen jàmm ngeen mbokk fii lu fi am tur jàppal ne am na jëm fii da ngay xonk cur ñu xëy tam la dëm nga weex fur ñu ne yaay ki gën ci sa man-man la am sa xol a set sa alal sa am la taxul sa ruux ñàkk xet bokk koog ñi ko soxla bul iñaan lépp mos la bul nangu soxor xoos la këram mooy foos la asalaamaaleykum. tubaarkalla macha allah. waaw kay jërëjëf jërëjëf am na solo macha allah. jërëjëf bëgg naa lool. bul nangu soxor xoos la këram mooy foos la bu ñu bëggee réew mi jëm kanam nag foofu góor def fi góor jigéen def fi jigéen mag def fi mag gone def fi gone